waaleykum salaam wa rahmatullah yaaram noo def mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar. xam naa léeg-léeg moo tax souvent ñu jëlal jour wala yu demee noonu. bu ko defee rek dañuy njëkkee ci Ousseynou parce que nee nañ mu mel na ni moo ngi ci doon soññewaat. bu ko defee moom Ousseynou dañuy tàmbale rek di ko wax ne tabia bi mu am dafa nekk naar yu nag soo ko waxee c'est-à-dire moo nekk safara mu xamee ko noonu. étoile bi nekk Mariix waaye nag moom étoile mu ngi nekk 6e position ci ñi seen tabia doon safara. bu ko defee nag moom étoile bi dafa lëndëm moo tax mbir yi dafay dëgër souvent lool sax parcours bi xaw a metti waaye rek li ci mat a xam rek mooy daal baax na mu jël mburu di ko saraxe su ko mënee ci chiffre 358 baax na, wala boog mu diviser ko par 2 su baree, wala mu diviser ko par 7 wala mu diviser ko par 9 lu mu ko jox mu génn sarax lu toll noonu ci mburu, wala mu génn ay keesu mbiskit yu toll noonu wala ay sondel yu toll noonu te muy faral di taal sondel lu bari ci fi mu dëkk. loolu baax na ci moom lool. muy togg laax tamit di ko saraxe baax na ci moom. waaye rek du yem foofu, da ciy boole rek xam ne étoile am bi dimanche 1h benn yoon boobu lay génn, lundi dafay génn 10h bu demee 17h lay dellu si, mardi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h, mercredi incha allah 11h lay génn bu demee dafay dellu si 18h, jeudi mu ngi génn 8h bu demee dafay dellu si bu soobee yàlla mi dara tawut 14h déedéet 3h lay dellu si, 8h lay génn jeudi, après mu ngi dellu si 15h. vendredi bi mu ngi génn étoile am 12h bu demee benn yoon boobu rek lay génn samedi bi, donc 8h après 8h 16h lay dellu si. donc kon mu xame ko noonu te góorgóorlu ci incha allah bu soobee yàlla. bu ko defee yàlla mën na ko dolli sutura. ki ci topp mu tudd Ngóone, moom nag tabia bi mu am dafa nekk hawaayu ngelaw la. étoile bi nekk astaghfirullah ki ci topp nag moo nekk Ngóone, étoile bi mu am dafa nekk Otaaridu, waaye tabia bi dafa nekk turaab bi maanaam suuf. ngeen jéggal ma dama xaw a étoile bi mu ngi nekk Otaaridu, tabia bi nekk nag turaab bi maanaam suuf. waaye nag su ci boolee rek xam ne étoile bi mu ngi taxawee 3e position ci ñi seen tabia doon suuf. moom nag jamono yuñ toll dugub ak mboq baax na mu di ko saraxe, sànqal baax na mu di ko saraxe aussi, même araw noonu mu di ko saraxe baax na aussi, muy saraxe gerte baax na. yii yëpp yum ci saraxe du ñàkk yàlla mën na ko ci defal sutura, jàmm, teraanga ci barke alxuraanul karim. waaye bu ci boolee xam ne étoile am bi kat dimanche wala boog laata loolu ñu xamal ko étoile bi moom comme souvent njëlbeen gi moo lëndam, li ci topp leer, moo tax souvent njëlbeenu dund gi léeg-léeg am lu ciy metti. waaye étoile bi dimanche 9h lay génn bu demee day dellu si 16h. lundi incha allah 1h benn yoon boobu lay génn, mardi 10h bu demee day dellu si 17h, mercredi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h, vendredi bu soobee yàlla mi dara tawut 11h lay génn bu demee day dellu si 18h. ma baamu ko jeudi incha allahu taala bu soobee yàlla mi dara tawut 11h lay génn bu demee dafay dellu si 18h. vendredi incha allah 8h lay génn bu demee dafay dellu si 3h. samedi bi moo si topp 12h benn yoon boobu rek lay génn. kon ñu yem foofu rek ci ñaar yooyu rek ba beneen incha allah di ñaan yàlla mu def jàmm ak salaam bu baax ci barke alquranul karim incha allah. jërëjëf.
waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram noo def mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar. xam naa léeg-léeg moo tax souvent ñu jëlal jour wala yu demee noonu bu ko defee rek dañuy njëkkee